jéem na jéem mënta sotti France tànn loo ko ndaw loo xam ne moom sax àndu ci waaye nan ngeen di àndee ci koo xam ne ki ko tànn wóoluwu ko. woteel leen Bassirou Diomaye Faye képp ku bëgg fii ba campagne électorale di amaat xale Sénégal yi duñ dee ci géej gi wala ñi fi dee say mbokk nga bëgg won leen ne li leen tax a dee métti na ma woteelal Bassirou Diomaye Faye képp ku bëgg noteel gi Sénégal France di ko not ba suñu bëggee signé contrat ak waa France dañuy yebal gouvernement bu Sénégal mu fekki leen ñu signé leen lañ bëgg ñoom ku bëgg loolu dañ woteelal Bassirou Diomaye Faye wat yi ñetti nit rek la wala nga woteel Bassirou Diomaye Faye wala nga woteel pouvoir bi wala nga woteel yeneen candidat yi nga xam ne campagne électorale bi sax gisuñu leen bu baax. sénégalais yi góor ak jigéen mag ak ndaw ñi nga xam ne naruñoo woteel Bassirou Diomaye Faye dimanche ñooñu laay wax ak ngir ñu dem woteel ko te lan moo tax kenn ku nekk jël nga sa décision waaye décision bi gën kenn ku ne sañ na ne sa mbokk dugalal fii saw carte ndax mooy sa jàmm mooy jàmmi réew mi. dénkaane wuñu kër dénkaane wuñu ab dëkk réew mi yëpp la ñuy dénkaane nañ ko dénk ndaw képp ku bëgg am président boo xam ne palais beeg hôpital lay va-et-vient parce que am na juróom benn fukki at ak ñaar boo bañee loolu woteelal Bassirou Diomaye Faye. jamonoy ndaw la ñu toll gis nañ àddina bi yëpp ay président ndaw ñoo fi nekk ndaw moo mën a liggéey te loolu wóor na leen ci Ablaye Wade premier mandat am def na fi lim man ci kàttanam deuxième bi dafa néew doole di ko soxaale ba dernier discours à la nation 31 décembre sax dañ ko daggee loolu màgget moo koy def nañu bàyyi liggéey loo màgget ñi réew mën a avancer ay ndaw a koy yor ñi fi posé candidat ku fi gën a placé gën fee doon xale Bassirou Diomaye Faye amut. kon woteel leen Bassirou Diomaye Faye bu ngeen bañee seen doom yi jaarati ci géej gi di wan gannaaw Sénégal pour dem Europe di jëm ci ay tubaab yoo xam ne ci nax ñu rek la ñu nekk guddeeg bëccëg. comme mi ñu yàlla jox ci biir réew mi bu ngeen bëggee Sénégal jariñoo ko woteel leen Bassirou Diomaye Faye jigéen ñi góor ñi mag ñi ndaw ñi ma leen di encouragé waat di encouragé sama bopp di leen wax ne lii ma leen di wax lu ma gëm la te seet naa ba seet Sénégal pour mu soqaliku ba ñi jógee woon Sénégal dem bitim réew ba léegi xelu sénégalais bu ne da ngay yaakaar ne bala ngaa tekki am passeport pour loolu dañ yéen ñi mënta am passeport jóg leen ci loolu woteel leen Bassirou Diomaye Faye ngir bu ngeen koy soxla seen sago ngeen di génne réew mi. léegi sax ñiy dem utatuñ passeport dañuy daggi bant daaj rek defar gaal ut ay doomi jàmbur dugal ci biir buñ demee ba ci biir géej gi ñu dee fa ñu seeni bokk duñ leen sax gis ñi làb bi indi ñu dem suuli ji su ngeen bëggee loolu jeex woteel leen Bassirou Diomaye Faye. Sénégal mu ngi toll ci foo xam ne liñ koy tuddal ci ay mètre cubique gaz ci biir suuf si bari na lool defu leen ko fa defuma ko fa yàllaa ko fa def pour ñu jariñoo ko bañ a dugg ci benn jafe-jafe ba tubaab yi ñu mën a jël suñu gaz jaay ko ku ñu neex am suñu lépp ni doomu aadama yi dundee ci kaw suuf woteel leen Bassirou Diomaye Faye. dimanche incha allah sénégalais yi góorgóorlu leen ba ngeen soppi xarxanamu Sénégal mu nekk réew moo xam ne ci lay doxee ba faw ay doomam dootuñ taxawaalu ji di tongaan ci réew yi. sénégalais yi li génn bëri na lu ëpp nañ 2 millions de personnes ci 18 kon 14 fa des wala 15 lan moo ko waral mooy réew maa xat ci ñun du xatuk espace du xatuk ay mètre mais xatuk ñàkk possibilité mën a dund dundin bi sénégalais war a dundee. tey jii ku fay ndaw soo bëggee fii ak 5 ans balaa campagne électorale di ñëwaat wala sax bu ñu amee ñaari at ñett kuy ndaw ku ne mën a am 200-300 mille par weer woteelal Bassirou Diomaye Faye loolu nag yaay yeeg baay yëpp ci lañ bokk ak maam yi seen sët yi sonn ci dëkk bi bay dee yi man dégguma ci kenn ko am juróom fukki at ku ci dee kon dimbale leen ndaw ñaa ngi génn dee ngir ndaw ñi li leen di rey mooy bëgg leen a teral. su ngeen bëggee delloo ndaw li njukkal loolu su ngeen xëyee dimanche dem leen ngeen woteel Bassirou Diomaye Faye miy jóg taxaw ci mbirum ndaw yi wuuteeg ñi fi taxawoon ne ndaw yi la ñuy wutal liggéey fan la mujj ay ñuy dimbale policiers yi ci tali bi dong la fi wutal ay ndaw beneen xëy newu fi. li ci gën a yéem mooy candidat bi mu indi ko daf ne lim fi nekkee woon laa fiy continuer est-ce que yéen lim fi nekkee woon arrangé na leen fukki at ak ñaar yi ku ci ñàkk sa doom ñàkk nga sa jarbaat ñàkk nga bokk mu la jege wala yow ci sa bopp nga dem bay bëgg a ñàkk sa bopp ci ñàkk faju wala ñàkk lekk wala ñàkk am possibilité dundinu doomu aadama. Sénégalais yi góor ak jigéen mag ak ndaw delloo si leen seeni xel ñu bàyyi manipulation bii nga xam ne
yenn réew yi dañ koy dugal ci réew ak yenn nit ñi te ñoom ñëpp la ñuy wax seen intérêt la ñuy xooluñ intérêt yi doomu aadama yi pour Sénégal mën a jëriñoo phosphate am mën a jëriñoo zircon bi mu moom di ko jaayal boppam ku ko neex ak prix bu mu ko neexee pour Sénégal mën a jëriñoo pétrole am ak gazam pour Sénégal mën a jëriñoo or bi mën a jëriñoo zircon bi mën a jëriñoo gaz beeg pétrole mën a jëriñoo fer bi foog ngeen jox ko ndaw yu bëgg a liggéey yu amul benn complexe ndaw yu jub yoo xam ne bañ leen xamee léegi ci njub lañ leen xam. président bii di génn day keroog ba mu jëlee réew mi bañ ko laajee mu ne juróom-ñaari milliards la am dañ ko laaj mu ne dañ ma ko may est-ce que dégg ngeen Bassirou Diomaye Faye mu ne dañ maa may ñaar dërëm lii mu def de moom bu ko defoon ci këyit bañ xam ne am na juróom-ñaari milliards suñ dee nit ñu am xel daañ bañ loolu. li fi xew ci diggante bii muy waaj a dem la mu njëkkee mook français mooy bëgg a toogaat jéem mënta sotti France tànn loo ko ndaw loo xam ne moom sax àndu ci waaye nan ngeen di àndee ci koo xam ne ki ko tànn wóoluwu ko Amadou Ba Macky Sall wóoluwu ko jàppalewu ko lu tax mooy dafa dem ba xam ne Amadou Ba mi arrangé wu ko France dong la arrangé mu génn ci waaye loolu yëpp suñu